Assalamu alaikum ñi sétan Elite Media ak seen programme bi di Gambie sunu rew ñu del ci wat benen yoon ñew fasiyene waxtaan ak yeen lima len di wax nak waxtu bu nek rek moy Gambie sunu rew lañ wax lim umba dafa bari ta dafa yaatu waye jamono ji umpele wu len ne ñun ñepp ñu ngi sentu 2021 elections yi fim nek jongante bi fim nek mu ngi melni tullek malé lima baxo nak di wax waxtu bu nek moy tungune du tew ñuy natal ma amat fi kenn ko xamne dama leni bayyi mu nuyo yaangi deg wax len moy kan ak lan la ñu doora mëna soobu ci waxtaan bi bala ñoo xoos señ bi assalamu alaykum dalal jam wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitani rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين نيغي سانت يالا نيغي سوج بوروم نيغي جولي سي يونتي بي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ايتام دي نويو سوج كليفه ديني اك كليفه ادهي مبولم كو نيك في دي ني دي نيانال ايتام ادي جيتوي نيغا خامني سين ايتيب دنجكو ديفون pour naka lañu soxale dekk bi naka lañu soxale diine ak aada di ñaanal yalla gaay pour mu defal len leer ak jéggal min ya rabbi ñek ci al-akhirah min ya rabbi di nuyu képp ko xamne mu ngay yéwo ci soufi gambia ak ci biti ko xamanteni réewam mo la ñor ak ciofelam itam you know mu ngi ci réewam né you know arab da fay wax hubbul watan min al-iman mune sopp sa rew ci iman la bok te defé na ñaari major religion fi nek yep dañ am iman india own ways christian yi dañ gum iman moy gum waaw juliti itam dañ gum so these are the two major religions fi nek ñu ngeen nuyu you know mbollem gambien you know ñu nek ci biir ci piti comme nima ko waxé yeen tam di len gërëm di len sante ne lu melni bu bari ci dekk you know notali xel yu fi nek waaw dina deñ tigit par itam yewu dina am ak leer dina am ne li day leral tigi bu leral amute leer du am deug you know yene di len ñaanal yalla digeural taxaway yi ñaanal borom Elite Media you know ne jigen goor la tigi you know mom koy mu ngi ci koom rek daiman waaw di use media you know as a medium pour duggu ci xeli ak ci xoli tigi waaw ne xeli buñ jangé you know xoli yaru waaw waaw den day yomb pour ñu am society bo xamanteni day bari ñëriñ lool waaw man may Babacar Dieng bay la dom la jëkkeer la itam domi réew mi la tigi judo banjul 1979 and yaro serakunda tigi magefa waaw itam jeexale suma jang Gambie High School ak Muslim High School respectively amone ciofel rek pour jang alcorane alkarim ma tukki dem South Africa you know ci university bu ñu wax Darul Uloom Zakaria you know fofu nak ñu fa doon jang ay science yu bari yo xamanteni ñu fa won tinku rek doon talube waaw doon gestu di yaatal suñu xam xam ci walum aduna ak walum al-akhirah tigi nonu ma delu ci itam ñew Gambia you know tok fi lu yag you know am fi jabar am fi ay dom you know doon yëngatu ci yu bari ci mbirum social you know nekkon activiste tigi waaw doon yëngatu ci ay activisme yo xamanteni you know moy pour soxali rew you know ba paré tamit waaw demone rek sakku ji xam xam né sakku xam xam dafa doon lo xamanteni lu anglais do knowledge is power absolutely waaw because knowledge dab de wéccé sa gis gis té ni ngi dé gisé bu wéccé ko sa ndoxalin day wéccé ko sa ndoxalin bu wéccé ko da nga gis né yow da nga bëri njëriñ lool lool da paré nit ñi itam dañu mëna njëriñ ci yow nga mëna njëriñ sa bop njëriñ sa njabol paré njëriñ sa réew réew waaw mo taxone ma xarsuma tanki tubé you know dem li tax nak ma choose alcorane alkarim moy ne téré la bo xamné dafa umba ay science yu bari tigi waaw high school la wacce anglais la jang waye ma gis adina ni mo doxé waaw ne do mëna séparer yalla ak aduna mané won xara ma jël yoni yalla dem jang xam
Kaddu yi rafetna su ko defé rek comme nima ko baxo di waxé rek gaay ku koy Ababacar Dieng mu ngi don out lool ñuy wax togu mayoral bi pour KMC yalla def antout waye mu gis yenen jangat maqamam gëna kawé mu yootu rew mi fim nek ni ci bir lool nak dinañ xoos ci xam mom ay waxtaan yu bare kon nak tek leen seen baram ñu ñew Ababacar suñ lacc bu ñëk ñu bëgg xam ndax parti nga taxawal wala independent candidate nga independent candidate and first yene itam don independent candidate for the rest of my political career indeed wa ne bima deme be gestu be xol li tax ma choose to be an independent candidate wa dama gis ne parti politique mo don lo xamne mo tardel Afrique political party mo tardé l'Afrique bo xolé aduna si liko wour yeb ci ay yenen parti ñu né boudé mënulo naka la ko olof di waxé mënu ñu jël li wess bi di doxé waaw ñu roy len waaw ndik bo xolé liberals la ak Democrats. Republicans. A Democrat. Bo xolé li yeb ay philosophie la. Waye man dama gis ni ñun suñu parti yuñ am fi amuñ philosophie. Toguñ ci dara. Motax nga gis parti yi bari. Né amuñ philosophie. Né ñaari philosophie wala ñetti philosophie wala ñenti philosophie mo lal aduna. Communisme la. You know, socialisme. Nga am yenen isim you call them democrat waaw way man dama gis ne isim yi yeb bo xolé isim bu ci nek amna manki après amna fu mu degeere way xolal isim yeb ñom dañuy taxaw ne ñom la waaw ñom ñoy yor solution yi so li tax nak ma tan you know pour nek independent gambia bokone si lolu né tay for instance bu benn parti duggé ci gouvernement bi
té mo am bunta bo xamanteni kéna mu ngi ci benen parti mu oud len né ki mën na liggéey bi waaw té fofu nonu buñ fa defot ku mën liggéey bi dina isit tolof tolof ak manki manki ak ay jafé jafé duñ ko jox muko doguma la sax Babacar yow li nga wax nonu len lu am solo la li nga wax né parti da fay délo rew man mën na wax né waaw mën na wax né dédét ndax bo xolé parti bu fu tok parti bu jor bu yor rew yaangi xagn sa bop benen parti ta amat na parti boba ngay gis nonu len amna ko fa nek ko xamne ay boko amone ci sa nguur mom kenn ko ko rek mënon na la yobbu fu suri waye dang koy bañ parce que mom daf la against ta ci sa ndjel beeni wax nga wax ne yow motax nga tanna pour nga nek yow indépendant té ñu ngi wax né politique doom adama lay dundé wala politique nit lay dundé dula distop ci am nit comme li nga taw indépendant ni bo xolé ñu bari fofu lañ dé défé mistake and bo xolé doomi adama yi doomi adama bu nek dafa am xel gëram am xol xel bi mom moy ségg waa xol bi mom moy nangu bout bi moy xol waa nop bi moy deg nit ñi nga xamanteni tay ño nek di dund ci jamono buñ tollu ni pour égg ci sen xel yi ak sen xol yi yomb na technology bo mën ta yegg ci ñom through television wala radio wala WhatsApp wala Facebook defena bo joggé xar sa tanki tubi nga dox waaw defena li nga mëna dajalé mbolo dé ki ki waaw té bo xolé ci jamono buñ tollu ni mën na wax né Africa 65% to 70% lu ëpp doolé ay ndaw lé ki ki waaw amna bénn statistics bu génna bu ma doon xol tay ñu né Africa every year 29 million xalé ndaw ñoo dé ñor paré pour liggéey tigi ñoo dé rani ñoo dé paré pour employment 29 million par an every year in Africa deug bu wër pay Gambia boko xaymé li fi nekk ci ay ndaw bari nañ between 1994 bi légui ndaw yi bari nañ té riw bu dox ndaw ya ko doxal waaw so mbiri nek indépendant ak nek parti ci mbiri mbolo affaire bi dul rek quantity la way quality la quality di quality bobu nonu bu juré quantity da nga gis né yow di nga am mbolo bu taku té du doon mbolo ñew rek waxtu élection jot ñu daw yu xu topala sol so ñun façon mbolo yoyu lañ mën di gis té ñun soxluñ façon mbolo yoyu ñun façon mbolo yi soxla moy ño xamne dañu tok diglu ba pare ñu deg ba pare ñu nangu ci kaw lan programme waaw bo xamanteni ñor na ba pare gis nañ ci sen bop ben mu yomb election bu joté ñoy do leen gis ñuy daw ci mbédé bi ñoy ñi ñoy dem hôtel la imma ñeneen ñi nak lu ñen sanni dé waay ñom fa lañ toll fofu sen toll waay tigi motax ñun most of the time ñu ngi démé moy gox buñ dem d'abord nañ fa ni LRR gox buñ dem dañ dé identify lan moy problème gox ki buñ leen jox dara pour ñu solve ko dé we work with people ñun dañ dé liggéey ak ñom ñu o leen dajalé leen né leen ah li dé moy problème bi naka ngeen fokk né non lañ ko safaralé ñu bayyi waxi problème ñu wax solution waaw ndax gambia dogoma la gambia mom solution mo fi suñ problème pour ñu lijeenti solution mom do am dañuy wax rek problème si problème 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 upon problème xam nga lutax so ñun mënu ñu jima fexé pour jima solve ben problème ak naka lañ ko solve xam nga lutax ñun dañ fokk na problème mu nekk xaaliss moko solve te gis nga économie tay mo la lajum lan moy économie da nga mané xaaliss waaw ah man de man loolu laa tiyene économie moom xaalis la moom bu takk ko nga teg ko tey waaw bu ma la nee concrete ñaata mbir dafa jaar pour mu nekk concrete
bari na de ndax di nga am souf di nga am ciment di nga am ndox am xeer wa bari na loy am dal way ndax concrete tu doona xeer wala ciment wala souf dedet concrete la tudd da am tudd bopam tay economy xaliss ci la bok way economy moy ni nit ñi di dundé naka la nit ñi di jëriñanté ba nga xamanteni lepp lo xamne nit mu ko jëfandé ko di ko njëriño mu yanj lool yaatu lool ci food clothing shelter loas ci la bok tay loas yi waron na yom lolu part of economy bi dox la tay loas dafa miti tegi ñun lekk lekk dafa cher lolu part of economy bu nasax la lekk dafa cher tay when it comes to education dafa cher tay bo xolé business bi mu ngi wow comme dry dig investors yi ñom fu ñoo duggal seen xaaliss te ñoo bëgg xaaliss genn tay gis nga li yeb tasaro ci aduna xaaliss mo ñew dugg ci biram pour ngay xalaat nga xereñ nga défer initiative bu mu nonu mu waxil la yoon fo xamne xaaliss bi day daw di ñew ci yow true goods ak services li moy économie fo légui pour économie dox buñ fi dugalon ay billion té li nekut in place xaaliss bi di flow mu am regulatory system bo xamne moy central bank ñu am nguur go xamne bari wuñ ci ay katchor ak ay say ño xamanteni xamnañ ne xaaliss bi tege na fa waye community ci ak deg rew mi organize enough bi nga xamne xaaliss su flowé dina dem fim wara dem ñi ci wara jot ci et puis dinañ ko gérer central bank diko gérer diko regulate business ci tamit commencer de regulate sen bop bu démé ba nga xamanteni affaire yi dang na ñu xol yeen policy lañuy tek lo xamne dafa flexible ana yeen policy comme these times fuñ tollu ni motax dama di yému buma togué xol suma mbokki politiciens yi sani wu ma len xer de ñuy wax leneen lu outé ak lo xamné dafa joko ci luñ tollu ni moy pandemic bi mu fi té buy dem dina fi bay lu metti waye kenn nekku diko bay xal même dans gis nga lu melni bu amé li xew moy dafa am regulation bo xamné moy am na la jobé na story bu ndaw jos bu gaaw la nek rek dafa am suma ben mbokki gay wala ñangen bo xamanteni mom da jogi ko won ci all bi rek ñew ñew setti ben xaritam ndeysan wa ñew setti xaritam bi ñew tok ñu dalal ko xarit nak da am pompe ci bir kër gi waye nak ku bax la day baye jigen ñew di ro so jigen ñew du garo di du mom mu ngay baye xel rek so last day bi bala mo ñibi mu laj ko fan la jëlé pompe bi wa mu ne ko ah man ko jëlé ci nangam sangam store mu ko dama balal yobuma fa mu balal ko yobuko fa mu jënd pompe nak ñu contane mu ngi nopi tek ko dara ci xelam mu ngi nan ey way suñ village bi sen problème ndox jeexna wa ñew rek dugasi nak ak xiram wa sangu ba set dur jaay am dur xaftanam bu rafet wa na jabar jeun nak waxal sa mbokk jigen yeb ñu ñew o dik bi yeb na len suñ problème pompe jeexna ba pare o maçon bu gëna bax ci maçon yi ligi mu gis ñu ngi pompe defar ke yi wa mu fogné mom suñ defaré lool waaw mu defar bam baax sam pompe bi waaw waye mu tok ñep ñew tew mu ubi dara ñewut amna la talal ubi dara ñewut rek mu mer ne jaay ko pompe bu correct wa si sa ci mu du ko ci auto yi bu di pompe bi tek ci dem ci xaritam bi ne ko sa jaay ko di pompe bi daf ma nax mu ne ko nax la ci naka mu ne ko man dem na yu pompe bi sampa ubi ay dara ñewut ñu ko way seen bi laal pompe bi dafa am pipe te pipe bi dafa jokk na rek mo tax ndox bi mëna flow mu aksi mëna aksi mëna ubi way gis nga tay affaire bi dafa wara am fim flowé ñew ba exi ci ñun ba yexi ci ñim wara yexi ñu jot ci ma gis bu baax li nga wax Ababacar yow li nga wax mom dafa am solo yow tay suñu waxtaan dina gëna yaatu limay wax gaay yow mom ragal na dinañ am part 1 part 2 sax ndax fim nek ñu ngi ñew ci election comme nima ko waxe yow sa preparation fim nek ni lañ bëgg xam ak yow as an individual ki ni wala as an individual candidate ban kola nga jëfëndiko ak ban title manam ban tour nga jox sa boppa Babacar Dieng rek la wala da nga am moto
wala da nga am logo wala yoy non war nañ ko xam ak ban kola ngay doxé wa man sky blue lay doxé sky blue and djublo wayo moy the sky is not the limit it's just the beginning wa and suma logo bo xolé moy gambia first gambia first bo xolé logo be wa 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 gis nga fa ouvrier wa gis fa nit diine julit christian nga gis fa ku tok ci pouce pouce di disable nga gis fa xalé gis fa mbollem individual in society gambia flag bangi narona danu ñep japp ci pour naka lañ ko yëkëté mu taxaw motax mu daar ni wa motax mu daar non wa so lolu moy logo bi and suñ moto bi moy it's time to put gambia first waxtu dafa jot pour ñu jital réew ñu gëné suñ sentiment yépp wa nga xamné yow bala nga doon wolof gambian nga bala nga doon pol gambian nga bala nga doon sosé gambian nga wa bala nga doon julit gambian nga wa gambia first indeed wa so bu ku nekk jilé gambie jital ko da nga gis né day yomba dé pour ñuy d'accord ci yu bari way tay bo gisé ciowli yépp ciowli jog yépp amna lu rax ci sawmi wa conflict tigi wa suñ bëggé dañu wuté té man buma démé bé selfish arak ma gis suma bop gis suma réew ah man lepp lu jaarut ni ma ko bëggé hatta budé dafa ñëriñ réew bi damaay bañ tigi waaw dal na fi ñu bari ño xamné indi nañ fi ay lifin project yu bax waaw mu dem dugg ci loxo permanent secrétaire wala ministre mu dem be gis ci bopam mu ñu ci am dara ci mu ñu ci lek dara mu bañ ko signé.